Bismillah, barke borom Touba. ñëw ci tomb bi borom Touba yoo xam si ni yoo am solo la di ay njariñ yoo xam si ni képp koy bàyyi xel rek dana la jariñ. borom Touba nee na ci ay kàddoom na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. fulla moo di loo sori sori ci mbir foo ci lu baax yam nga yam fa. fayda moo di looy def ci lu baax nga yemale nekk ci yow dong ak nekk ci ak junni. nee na loo nekk ci lu baax di ca jëf mbooloo fekk la fa ak buñ la fa fekkut nekkal ci lu baax loolu te xam ne mooy sa njariñ tey ëllëg. farlu moo di loo baaxoo def ci lu baax saa su waxtu nga daa def jotee nga dem def ko ak lu mu xat-xat demal nga def ko. sëriñ bi mbooleem li mu wax ci biir wax ji danaan lu baax nag moo di diine, kon daa bëgg nu sax bu wér ci ndigal tey moytu tere. daana wax naan fa kullu ma fihi ridallahi jara fala taq fihi malamatal wara. na lépp lu ngërëmal suñu borom nekk bul ci ragal yedaa nga nit ñi. nee na bul ci ragal waxi nit ñi, doxal te jëm ca te xam ne suñu borom daan la fay. jërë ngeen jëf.